ñoo ngi ziare bu baax waa daayira Miftahoul Wousoul di daayira takkatu rajo Serigne Touba yi tey ñu nekk fii ci jumaay Serigne Touba ji am fi liggéey bu am solo liggéey bi nag mooy rajoy jumaa ji ndax ku ne daayira Miftahoul Wousoul xam ne ñi taxawee ci bisu xaside yi ak bisu alxuraan ak bis bu am ci dëkk bi doon bisu diine ñu fas yéene ko ànd ak ñun tey jii ñu am ndigal ñu ne kat rajoy jumaa ji yi ne ci sooroor bi ni mu daan waxeetunu waa daayira Miftahoul Wousoul ñëw fi xool haut-parleur yi nekk ci kaw mu doon 8 haut-parleur ndekete benn moo ci doon wax yi des yëpp dafa lakk ñu xool baaful yi nekk ci suuf mu doon 8 baaful ndekete ñett yëpp dafa lakk yooyu yëpp daayira Miftahoul Wousoul jóg fas yéene entretien ko ba mel ni mucc ayib. ndax jamono jii ñu toll fii ñuy wax ak yow yéen nii jumaa ji rajo yi dafa xaw a am ak jagadi moo ci nekk ba daanaka boo ko soree tuuti rek dootoo dégg bu ñu nodd dootoo dégg bu ñuy julli loolu nag moo fi indi Miftahoul Wousoul te Cheikh Saliou Mbacké tudde woon leen ko muy daayira bu mag boobu nga xam ne moo lëkkale takkati rajo yi xasaay yi ci biir Sénégal gépp rawatina nag fii ci dëkk bu sell bi di Touba. ñu yàgg nekk ci dëkk bi nag yàgg yëngu yàgg liggéeyal Serigne Touba waaye nag fii nu toll nag dañoo wax ne ñi ngi doog a door dëgg liggéeyal Serigne Touba ndax kat jumaa ji moom mooy ndigalul Serigne bi nga xam ne nii moom ñëpp nangu nañ ko ñu fas yéene fi nag tàmbali ko tey jii tàmbali bi nag ñu ngi ko doore ci fas yéene lépp lu fi taxawoon ci ay haut-parleur wala ay baaful wala ay ampli ñu def ci suñ kéemtalaay kàttan luñ ci mën a dépanner ñu dépanner ko luñ ci war a sensé ñu jim koo sensé ci loolu la ñu nekk waaye daal liy jéego yi dëgg jéego yi mooy fas yéene ànd ak Serigne Fallilou Bousso mi ak Serigne Jiileeg Serigne Abdou Seck ñi nga xam ne ni ñoo yor wàllu audiovisuel fii ci jumaa ji fas yéene ànd ak ñoom liggéey bi ba lépp loo xam ne nii amati nañ ci ay jafe-jafe ñu fas yéene ko ànd ak ñoom ndax barab bii moom barabu Serigne Touba la boo xam ne lu ci waaye def sa bopp nga ko defal te it barab la boo xam ne nii bëgg fee def taxul nga def fi sëriñ bi rek mooy bëgg nga def fi moo tax nga doog fee mën a def kon nag ñun ñi nga xam ne ay donga lañ dëkk ci dëkk bi di fi liggéey di fi teddee bu ñu yàlla womatee ba dugal ñu ci barab bu sell bii kon dañuy sant yàlla bu baax a baax santaat Serigne Touba mi nga xam ne nii lépp moom la kon nag ñi ngi woo ñëpp képp koo xam ne nii membre nga te bokk ci daayira bii di Miftahoul Wousoul ñu ngi lay soññ te di la woo ci liggéey bii nga xam ne ni liggéeyab Serigne Touba bu wér a wér la ñun ñëpp ñu àndandoo ko takkaayu laxasaayuwaat bu baax a baax ndax kat suñu métier yi ni ma koy waxee rek ak suñu jëmm yi ak suñu doole ji ak suñu alal yi ak suñu njaboot ak suñu xam-xam lépp Serigne Touba ko moom kon nag Serigne bi bu soxlaa rawatina ci néegu bi yàlla bii waratuñoo dese dara suñ temps bépp ak suñu alal yëpp ak suñu heure bépp nañ ko jël def ko ci ba jumaa ji rajo yi mel na meloon wala mu mel ni ko raw loolu daal tàmbale nañ ko tey indaale nañ fi ab ampli bloc boo xam ne nii bloc 5000 te ñu ngi yónnee beneen bloc mu fas yéene ñëwaat insha allahu rabbi ngir dafa am ay ampli yu paan yoo xam ne dépannage bi day xaw a jafe ñu tàmbalee loolu. haut-parleur yi ngeen di seen nag ñu ànd ceeg suñu jëruñ ji ñu wax suñu Fallou Galas bu ngeen gisee lii xam ne ab liggéeyam la liggéey bu am solo la sëñ Fallou mi nga xam ne moo xalaat bii nag ba liggéey ko moom la ñuy question ni laaj ko sëñ Fallou lii bi mu ñëwee taxaw xool rek ban xalaat bii maanaam nu ngi ko dikkalee ba mu liggéey bu mucc ayib bii ak yi bi fi njëkkoon a nekk ak bii ñu monté waat seen diggante ñoom ñaar puissance yi nan la wutee bisimilah sëñ Fallou. jërëjëf sëñ Daam ñu jëkkante ko waxtu wu rek ndax timis ji mi ngi dugg si waaye bu ngeen gisee teel yi ñu def ko nii yii moo fi njëkkoon a nekk bañ dikkee xool ko muy ay teet yoo xam ne ni dafa yàgg lool am na doole ba mu fiy nekk di bees amoon na doole mais li muy lakk dafa bari ñu di ko bobine ba mu dem ba léegi mu tàmbalee faible ba noppi en même temps it mu jafe daal bu lakkee pour defaraat ko day jafe waaye bañ dikkee ba xool haut-parleur bi ni mu demee ñu daal di natt puissance bi nga xam ne moom la teel bu njëkk bi amoon
ak ay voltage am ñu natt ko ci ñetti teen yoo xam ne nii benn bu ci nekk 100 volts lay génne 100 volts benn bu ci ne moom lay génne benn bu ne moom lay génne buñ nattee voltage yooyu noonu mel na ni sax ñetti teen de 100 volts yi mooy ëpp doole teen bi fi ne woon ba pare mu ëpp yërmande it ci ñi nga xam ne ñoo yore rajo yi ndax tey jii bu demoon ba lakk da ngay jënd sa carton membrane rek bu lakkee fii ngay toog jëlaat benn membrane suude ko monté waat ñu daal di noddu loolu moo ñu inspiré ñu xalaat ni daal jamono fi mu toll nii looy dox jamono day gën a dox te bañ fiy def teed yi nii jamono moo tolloon foofu waaye jamono nag day wëlbatiku gën a dox ak niveau technologie bi xew ak yu demee noonu xam nattukaay yi am na bañ xam ne léegi lii di ko wutiwaat mën naa jafe ñu xalaat ni lii mën na koo yore te moo gën a yomb gën a woyof ci ampli yi ndax bu boobaa dootoo lakk ay ampli bu boobaa it bu membrane bu coupé dootoo nekk naan damay wuti bobineur bu ma koy bobineur da ngay daal di jënd sa membrane de soudé sa bopp looloo waral ñu amoon xalaat bii daal. waaw mais sëñ Fallou est-ce que tamit maanaam comme ni ngeen ko monté nii mu nekk ñetti teet yi. est-ce que puissance bii amoon ak bii nga yaakaar ne ban moo ëpp doole. waaw bañ ñëwee. xooluñu rek ay teet def ko ci dañoo natt. voltage bi teet bii amoon teet bu njëkk bi fi nekkoon. puissance bi mu amoon. ñu méngale ko ak ñetti teet yi ne maanaam boo ko peesee day mel ne ñetti teet yi mooy ëpp puissance. waaw mooy ëpp puissance kon bu benn haut-parleur bi doon wax kon maanaam dina gën a sori daal wax. haut-parleur bi bu waxee la bu tàkkee ba wax li mu doon wax. fu rajo yi mosaan yegg dana fa yegg mbaa mu yegg fu ko raw. loolu mooy jubluwaay bi. lépp nag ñu ngi ko def ci ndigalul. Muxaddamaatul Xidma ak ndigalul Sëriñ Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye nag ci mbooloom daayira Miftaahul Manaal Wusul bi lëkkale takkat rajo xasaayid yi ñoo ngi nii ci kaw soorool bi jërëjëf kon bu ko defee dañuy daal di dem ci suuf rek ndax baaful yi tamit ñi ngi koy defar te baaful yi am na ci yoo xam ne dafa lakk ba ñi ngi defar yenn yi daayira bi tamit jaayante nañ ay ampli yoo xam ne ñoom ñoo ko jënd incha allah rek ba ko monté fii ci jumaa ji incha allah waaw bëgg nañ daal am ci moom incha allah lu kawe njort benn ampli baa ngi ni yeneen ampli yaa ngi ñëw incha allah rabbi waaw kon ñu ngi ciy liggéey bi daal incha allah kii mooy ampli marque Yamaha 5000 volts waaw bii marque Yamaha la 5000 volts léegi dañoo bëgg suñ noppee dañ leen bëgg installé fii nga xam ne ñoom seen son du leen fekk fii ak seen liggéey bi yëpp incha allah rabbi daal ñoo ngi yéen rek bu soobee yàlla incha allah waa Xidma waaw. fii mooy régie li ñuy wax régie mooy local technique bi fii la son bi waaw fii lay jaar ñëpp jëm ci wàllu son bi fii lay jaar waaye nag am na ci bagage yoo xam ne daa nekk ci kaw sooral bi mooy liñ mujj defar yeneen ampli waaw bagage léegi yi nekkoon fii dañ ko wàññi yóbbu ko ci kaw sooral foofu mooy gën a jàppandi ci moom loolu mooy tax li lakk yi di wàññi ndax bu noppi fii bu nekkee fii li muy yóbbu ci courant day bëri mooy tax haut-parleur di gaaw lakk moo tax ñu jël yenn yi li jëm foofu féete foofu ci kaw sooral waaw ñoom wax dëgg jàmbaar lañ ndax ñëw nañ jàpp ci liggéey bi jàpp nañ ci liggéey bi am yu ñu fi doon defar yëpp ñun ak ñoo ko ànd doon ko liggéey ba tey des na sax am na yu ñu war a defaraat ko ndax danañ fi delsi bu ndikkee ñu war a defaraat kaw yokk yeeg xeet yooyu liggéey bi gën a mucc ayib waaw incha allah soob yàlla def ko ci wax dëgg loolu ñoo ko def seen jaayante jàmbaar ñaan leen baax su moroom jàpp leen baax a baax te tawfeex la kàtt na leen baax te ñu am yee noppeeku ñu noppi ñëw kii dugaat ci biir it toppaat gi bi bu noppee loolu ñu am yee defaat ko ñu wit waaw ñaa bëgg ñaa buñu seen daaw bi noppi lépp leer nañi rek yàlla nga ci am di ko ëpp ànd ak ngërëmul sëñ bi nag mënta ñàkk nii lor nañ ci lool ndax ñu bari jumaa ji la ñuy déglu waaw man mii fan yi am na fan yoo xam ne dafay xaw a tardé ndax dama ko miir déglu ba nga xam ne te fan yi mu ne karoos doo dégg dara daa toog xool la mu yàgg ndeke nodd nañ waaw ndax bari mi fi ñëw lool di ko di waaye daal dañuy déglu doo ci mujj déggaat dara rek waaw yéen nag dañuy jëf moom si sotti ko waaw waaw kàr jërëjëf waaw yàlla fay leen baax jërëjëf man dafa leen xew li bare waaw ndax am nañ ci yéene lool daal waaw yàlla am nañ ci yéene lool borom du wax ngeen jëf gërëm sëñ tax toog feexam amiin aju fa ñu mujj borom du wax wax bi xawaay jël si na